mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan nañu mbégte lool dikkaate yéen ci xibaaru météo yi fi ñu tàmbaleen ci wàllu poussière bi la parce que poussière bi jóge na ci sow réew mi mais ñu ngi koy am ba tey ci bët gànnaar réew mi digg réew mi ak penku réew mi poussière boo xam ne mi ngi fi ba tey ñoo xam ne nañu ko topp ak yéen tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey parce que tàngaay bi ci digg réew mi ak penku réew mi tàngaay bi fees na lool boo la xoolee fan yi tàngaay bi jóge na ci penku mi ngi wàlli ndànk ci digg réew mi ñu xool na nataalu niir yi ci Afrique sowu jant nu mu tëddee asamaan su leer lañu am daanaka asamaan si amul ay niir mais nag tàngaay mi ngi fi parce que boo la xoolee flèche yi ngeen di gis day ëpp tàngaayu mbooy boo xam ne day feeñ bu baax ci réew mi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg la ñuy xool ci wàllu seddaay bi seddaay guddi gi fa muy gën a fese mooy diggante Ndakaaru Mbuur ba côté Thiès ak Ndar moom fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré ñu am ko diggante Ziguinchor ak Sédhiou fi ci des yëpp ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñeent la ñuy am tàngaay boo xam guddi gi daanaka du sedd parce que boo leen xoolee tàngaay bi fu muy jëlee raw gàddu mooy diggante Kédougou ñaar fukki degré ak ñeent Bakel ñaar fukki degré ak ñeent Matam ñaar fukki degré ak ñett donc boo leen xoolee tàngaayu guddi gi ñu am ci Kédougou ak Bakel loolu la ñuy am ci tàngaayu bëccëg bi fële ca Ndakaaru moo tax ñu xool tàngaayu bëccëg bi Ndakaaru daanaka du tàng parce que ñaar fukki degré ñeent lay am tàngaay bi nga xam day méngoog la ñuy am ca Kédougou guddi gi ak Bakel fi ci des yëpp nag fanweer degré lu tegal la ñu am parce que seddaay boo génnee Dakar rek ñu ngi kaa commencé am ak tàngaay fi ñu am fanweer degré juróom-ñett fële ca Mbuur fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko fële ca Thiès li ci des yëpp nag tàngaay bi fii la gën a fesee ñeent fukki degré ñu am ko diggante Fatick ak Kaolack raw gàddu gi mi ngi ko am ci Kaolack Kaffrine mu am ñeent fukki degré ak ñaar foofu mooy gën a tàng Bakel am ñeent fukki degré benn ñeent fukki degré ñu am ko diggante Matam ak Bakel di mooy Tambacounda ñeent fukki degré benn Kédougou tam am ñeent fukki degré benn donc asamaan soo xam daanaka du bëri ay niir asamaan soo xam dina fenk bu baax ak jant bi daanaka bëccëg bi yëpp dañ koy am donc buñ ko tënkee poussière bi mi ngi commencé di am ba tey bët gànnaar bi am na penku réew mi ak sow réew mi daal moo des mais tàngaay bi nag li ñu gën a ràññee mooy tàngaay bi mi ngi commencé di gën a upp ci réew mi digg réew mi démb daanaka amuñu woon fanweer ñeent fukki degré mais ñu ngi koy commencé am ci ay gox goxaan yu bëri donc mbokk yi loolu la ñu amoon di leen ko jox di leen dox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam